يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد بسم الله وهو الرحمن يا خير مرسل الوقاب عصبلة وخير مرسل الحباب بسملة صل بتسليم على من فاق في خلقه بقربه اتفاقا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل كما بك استعاذ من الشيطان ونور قلوبك الأوثان وفيه بارك في الصحابة وآله ومطر الصحابة وصل يا لطيف يا خفور على الذي لا نبيه النبو سيدنا محمد وسلم وبتواليه يا أفتى العلماء وآله وصحبه ونسرح صدري به يا مالكي ينصرحا وهب لي اليوم كمال العقل وزد بعقلي دهر أهل النقل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا رب نoo ngi feddaliwaat du màggat mukk siyaar bi ak njëglu bi tuub di sant ñëpp di gërëm ñëpp damaa jot ndigal waaye pas-pas bi ma amoon mooy jox suñu waajur bi suñu sëriñ mu ñaan ñu dem ba déwén ak jàmm ndax yéen ji ma amoon waajal ko lu toll ci daanaka ñaari weer damaa jot ne li ñuy tudd cat moo ci nuru da ko nuru rek waaye du ko ndax barab bu jotaay bi boo xam ne jabaru Seexul Xadiim fa dara cat bi ñu jot waaye damaa yaakaar ne man nii la cat bi ci man sama jóg rek moo tax li ma bëggoon waajal ko ci dëkk bi ci nit ñi ci njaboot bi ci jigéen ñi ci xasida yi rawatina aw wenn këyit rek xajut ci fii ba midi te waajaloon naa ko wàccaay yoo xam ne xam naa doy na waar waaye nag weesu jeneen jamono ngi ñëw insha allahu ñuy sant bu baax cant bu biir bëgg a fàttali lenn rek ci ay ndénkaane Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu waaye lépp ñu jiital ci nag cant goo xam ne jàngkati xasida yi lañ koy jagleel ci ñoom la ñuy tàmbalee suñuy wax ndax ñooy lépp ku jàng xasida amut sikk te ku amul sikk jàngkatu xasida amul sikk te ku amul sikk bokk ak moom jotaay ba bëggeen di tàqali koo jotaay boobu suñu borom dina ci topp dara képp ku ngeen dégg ñu ne amul sikk yàlla topp ko dara bu ngeen bokkee jotaay ba yàgg munoo wax mbaa nga def lu la suñu borom topp leen kon ñi ngi tàmbalee cant gi ak ñaan gi ci jàngkatu xasida yi xam ngeen ne jàngkatu xasida li tax mu doy waar bëggoon naa loolu kuréel xasida yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu teew ca ba ma koy ba ca waxtu woowa ñu waxe woon bu ñu ko bëggee woon nii ngeen fanaane ni la ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon ñaari baat yëpp daan wax ne xasida day jolli tey diib noonu la Sëriñ Tuubaa daan wax xasida day jolli tey diib daal ne jolli gi fu sa kàddu yem fa la saytaane yem diib gi mooy waral ki lay dégg di ko yëg ba mën koo teewlu bu baax kon nay jolli tey diib noonu ngeen ko doon defee yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fay am na bis boo xam ne dafa wax mel na mag te ñu nekkoon ci kër ga ne ko ginnaaw bu ñu jullee timis ba noppi na nga ma wool fere yi dama leen a soxla ba nu ñëwee ban sëlmalee timis mu ne ana moor mu ne ko mbàkke maa ngi nii mu ne ko ndax fere yi teew nañ mu ne ko ñu julli si woon ñëpp de ñu ngi fi mu ne ko kon bismillaahi ñëpp diglu mu ne leen damaa bëgg ngeen xam ne lépp lu ngeen fi dégg ci lu baax wala ngeen gis ko ci lu baax fu ngeen ko mën a dégg
sama déndu pàkku Tuubaa ak njaareem ak sama xasida yi ñoo ko fa def waaye nun nag àdduna dañoo taxut a jóg waaye lim ñuy tee jóg lu fi xaj danañ leen ko fi xajal daal ne waaye bu ëllëgee ba nit ak jinne ak malaayika teew sunu borom tabaaraka wa taala dana yëkkati sama xasida yi ne ana ku wax lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko man mii mu jàpp sama loxo ne ma dikkal ñu dem yow de li may jëflanteeg sama jaam yi doo ko fekke yóbbu ma fa ko soob dikkaat yoonu ñaareel ne ana ñi nga xam ne mënuñu woon a taarif te mën a jàng ñu ne ko ñu ngi nii mu ne dikk leen li may jëflanteeg sama jaam yi yéen du ngeen ko fekke dikkaat yoonu ñetteel ne ana ñi nga xam ne mënuñu woon a taarif mënuñu woon a jàng waaye daanañ jël seen alal di ko ca def ñu ne ñu ngi nii mu ne dikk leen li may jëflanteeg sama jaam yi du ngeen ko fekke dikkaat yoonu ñeenteel ne ana ñi nga xam ne mënuñu woon a taalif mënuñu woon a jàng amuñu woon luñ joxe waaye neexoon na ci ñoom ba mu jaral leen fanaan ñu ne ko ñu ngi nii mu ne dikk leen li may jëflanteeg sama jaam yi du ngeen ko fekke kon mucc ci njëriñu xasida kenn mënu wan fax biha kulla man ahabbaha wa kulla man i'tana biha aw aana ala tahsiliha jariñal ki nga xam ne moo bëgg xasida rek njariñ ki ko bëgg ki ko jariñ ki ko bëgg képp ak ki ciy sonn ak nu mu ci mën a sonn wala mu dimbale ki ko am ba am ko ak nu mu ko mën a amee kon xasida amul ndenn ki nga xam ne sëñ bi dox na digganteem ak xasida yi mi ngi ci natt bu rëy ndax xam ngeen ne ku jàngul xasida wala bëggoo ko wala soppoo ko du yow la neex Sëriñ Tuubaa da ne woon xasida yi de maa leen bind waaye ñi leen di jàng maa leen di tànn jàngkatu xasida du da koy soob rek ñu tàmbali jàng déedéet ku ca nekk santal bu baax a baax te xam ne tànnee fi Seex Ahmadu Xaadim ci nga bokk jërëjëf ahmadu hamdu rabbi qadiman alayhi yudkhil haythu alhamdulillah alhamdulillah kullu jaabin daiman jërëjëf si Cheikh jërëjëf yàlla na la yàlla fay min Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne xasida lu doy waar wax naa léegi ki koy bind ki koy jàng ki koy diglu kenn ku nekk sëñ bi dafa wax ne dox naa sa diggante ak sa war ijaal tawaalifiya bil muxtaari junnati kulli qaarin an naari yàlla jëral sama xasida yi dox ko def ko mu doon lii digale diggante ki koy jàng ak sa war Sëriñ Tuubaa ko wax ci dara ji Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne ki nga xam ne mooy bindkat bi wala muy jàngkat bi lim bëgg lu mën a doon nan ko ko defal wahab li man yaqra'uhu aw yaktubu xayral munaa wax naa ko ci barab yu bari dégg na ko jur leeral yaa man atat ni kutub wan fax biha kulla man ahabbaha wax naa ko na ma jéggal tënk bi damay tënk bu baax a baax bañoon na lool moom Sëriñ Tuubaa ñuy jàng xasida nii ñuy def ñu ciy dugal lu ci bokkut ba naan diglu leen daana wax ne bu ñuy jàng kuy diglu de fan lay fale doo ko yëg waaye ku ci dugal leneen fan lay follee doo ko yëg kon mat naa bàyyi xel bu baax daana wax ne sama xasida yi fu ñu koy jàngee maa nga fa maa ngi ñi ma baaxoo àndal te ñi ma baaxoo àndal mooy ahlu badar moo ko wax ne suñu boroom de jagleel na ma loo xam ne mooy ma taqoog waaye ahlu badar fawut du ma taqali ko ñoom moo ko wax
daal ne fu ñu koy jànge am na ñeneen ñu fa nekk ñuy diglu ni yéen te bu ngeen digluwut ni ñoom danañ leen sàkkal pexe kon mat nañ bàyyi xel bu baax xasida yi xam ngeen ne xasida képp ku suñu borom nam ci yow ak texe foo jaar bëgg xasida di ko jàng mbaa nga di ko jànglu mbaa nga di ko diglu mbaa nga di ko diglu ku yàlla nam ci yow texe rek bëgg amul lii ngeen di tudde xaadir wala murit wala tijaan wala laayeen amul ak bëgg nekkul foofu Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne képp koo xam ne suñu borom nam na ci yow texe bala ngaa faatu da nga ma bëgg la wax qulubu jumlati alladina aflahu liya tawajjahat bëgg Sëriñ Tuubaa nag ay xeet yu bari la ay bëgg yu bari la gis ngeen wax nañ ne yoon yi jëm ci yàlla kenn la waaye yoon yi ci jëm mu ngi toll na nooy biddeef te Seex Ahmadu Xaadim dafa nuur ci géeju boroomam géeju leeri yàlla ci la nekk leer yi féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndajoor féete ko càmmoñ xamul dundul yëgul bëggul lu dul leeri boroom looloo waral muy dox doxinu boroomam moo tax ñi bëgg Sëriñ Tuubaa dañoo wóote ay bëggin waaye ñëpp ko bëgg ñii teew fii am na fi ñoo xam ne kër Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu fa la nekk di fa siyaare di diglu ay ndigalam waaye bàyyi nañ seen i teew gedd seenu lal fanaan fii ngir Seexul Xadim ku bëggut du ko def am na fi waa kër Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yi gis naa leen am na fi ñeneen ñoo xam ne sax duñ ay wolof te fi leen fanaan bàyyi seen i bii ku bëggut du def loolu kon Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bëgg te ku bëgg dañ ci yàlla loolu moo ko wax haajat qasaa'idi ya qalba man haajat qasaa'idi ya qalba kulli man lahu saadatun walin qaadal aman sama xasida yi dañuy yëngal xolub ki nga xam ne am nag cofeel ci man ki nga xam ne ak texe suñu borom def na ko ci xolom faw bu dégg sama xasida yi dana yëngal ak xolom xam ngeen ne am na diggante boo xam ne buñ ci duggoon dana gudd ndax xam ngeen ne nit li koy jariñ mooy sëriñ bu mat ab sëriñ te wax nañ ba tey ñi xam tasawuf xam nañ ko wala ñi xam ay téere mooy ñetti xeeti sëriñ yi am muy seexu taalim seexu tarbiya seexu tarxiya seexu taalim am ay sàrt am ay melokaan seexu tarbiya seexu tarxiya kenn ku nekk am num melowoo may wax bi set na leen dafa am loo xam ne ñiy jàngale duñ ko leeral te muy lu am seexu taalim am xel dong lay defar dalay wax boo jaaree nii jariñu boo jaaree nii loru wax ja dong la ci am nga yor sa xel xool lim la wax ndax lii la wala lii la ndax diw jaaroon na fi ak lii ak lii ak lii bu la ko waxee rek da lay indi ay preuve yu leer bàyyi la ak sa bopp boo ko jaaree jariñu boo ko jaarul ba yees la taala kooku mooy seexu taalim seexu tarbiya daa jéggi am xel waaye xol lay defar xol bu koy defar day fekk nëx-nëx yi ak ayib yi nga xam ne moo ci nekk teelaa baax rëy nay xañaan xamari diis tayeen yooyu yëpp bañante mu dindi ko ci sa xol ba sa wecc ak xeet na mu koy dindee kem lenn lu nekk na mu toll ci sa xol mooy xam yoon muy jaar ba mën ko mëdd ba loola dañ bu ko dañee xol bi sa wecc loolu la séq ak yow seexu tarxiya mooy ki ñëw nag duy ko ba fes dal nga tëmb di féey diig ci sa jéey yi leeri borom jaxasoo yàlla di wax ay waxam di jëf ay jëfam di dund aw dundam kooku tarxiya koy def ñoom ñett ñëpp nag kenn nit dana ko boole kenn dana doon taalim keneen doon tarbiya keneen doon tarxiya waaye kenn dana boole ñett yëpp doon ko ki doon ñett yëpp daa am lu mu tudd mursid sëriñ bi dafa wax ne sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya li ñuy rëy rëy sama xasida yi ëpp doole kitaabati faaxat suyuuqa tarbiya wa kulla xayrin ak lépp lu baax sama xasida yi ëpp doole wa suyuuqa tarbiya ñu ne ko kon ndekam moo leen ëpp doole lu mu tolloon lu mu ko mën a méngaleel ba man koo jàpp baax mu ne ki boole doon tarbiya doon taalim doon tarxiya kookoo tudd mursid loolu la sama xasida yi tollee la ko tax a doon mursid nag bay jubal nga xam ne day fekk ab yéefar ci melokaan wa muy dund mu fekk ko ci biir kéefar ga orienté ko ca ba mu wëlbati ko ak ànd ak moom te du ko yëg kooku tudd mursid xam ngeen ne cheikhu tarbiya dalay bàyyi loo nangam dina def loo nangam defal lii dundal nii waxeel nii defal nii mursid nag du la wax bàyyi du la wax defal dalay fekk ci li ngay dund bu dee taal bi yi toog kenn ku nekk na nga mel xam ngeen ne li daje fii ci mbooloo bari nañ waaye kenn lañ toog kenn kooka nag
kenn ku nekk na ngay dundee sa yëg-yëg ca la lay fekk defara la loolu moo tudd mursid xasida yi ñoo taxawaay boobu waccal tawali fi misla mursidi wa barani saxi waxal bi arsi te xam ngeen mursid bu amee mooy kii womat jëm ba mu am ngërëmul borom bu koy womat day ab ñaar yu koy gunge mooy wér gu yaram ba mu mën a jëf li ñu koy jëfloo ak xol bu nangu ba mu mën a dem fan ko jëmloo moo tax suñ bi laaf ci wa barani saxi waxal bi arsi am na leeral yu bare waaye maa ngi jéglu baax yu xam ngeen ne ku defaru ku bëgg a defaru am na lu la tax a bëgg a defaru ku bëgg a defaru am na lu la tax a bëgg a defaru moom laa leeral mooy ak xol xel ak xol ak ruux bu nit ki defaru ba nga am na lu muy jàpp am na geneen dundin bu muy dund loolu lépp indi naa ko ci ay bëy yu bare lenn lu ci nekk moom laa wax léegi ne ko li ma indi woon ci xasida tasawuf laa indi woon bu wér tey waaye maa ngi koy lekk ba wenn yoon ndax gàtt na rus naa jéggul naa sama kilifa yi ci jotaay bi yàgg bi Sëriñ Tuubaa wax ne waccal xaraatiisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sullami tabaaraka wa taala jëlal sama xasida yi def leen ñuy yoon wi gën a jub yoon wi gën a gaaw yoon wi gën a baax tey ngën ci jaamu loolu ajana leeral yu bare kon daal li ma bëgg a wax lépp xaju fi ndax jotaay bi gàtt na te bu ma ko tàmbalee mu ne su ko ñàkk àggale ndax du wax du ñuy jële ci ay këyit wala ay téere jàmbur yëg-yëg la boo xam ne dafa tolloo ko xam ñu di ko wax kenn ku nekk di ko taatan kem nam ko yëg benn baat bu génn bu doon wax xam-xam boo xam ne dañ ko bind ci ay téere ñu ne demal seen téere sàngam bu génnee ñii dañ koy xam ñii umb na ko bu dee loo xam ne nag yëg-yëg la ci nit ki buy génn ñëpp a koy yëgandoo ñëpp a koy jàppandoo waaye kenn du bokk ak moroomam nu ko jàpp noonu la war a demee waaye jotaay bi mayuñu ci lu bari moom Serigne Touba ci boppam mu wax ne man de ki ngeen jàpp ne moom laa am na ñu jàpp ne ñii ne mooy ki ñuy dimbali ëllëg dëgg la ñii ne mooy defar na lépp tey ëllëg dëgg la kenn ku nekk xool nga na ko téye waaye moom ci boppam moo waxal boppam ne shahida lii rabbi bi anni mu'minu wa muslimun wa muhsinun wa mu'minu yàlla ci boppam moo ma seereel ne ma man de ab jullit laa piir jullit bu di maanaam ab muumin mooy gëm yàlla koo xam ne dafa xam tawhid ba noppi di ko dund ba noppi di muslim mooy di ko jëfe ba noppi di muhsin mooy rafetal jëfin wa ba noppi di mutmin mooy la muy def da koo dëkke daa iman du ko bàyyi mukk waxaat ne shahida lii rabbi bi anni abdu lahu xadimun li nabbi wa yabdu yàlla it seereel na ma ne ki ma doon kii rek la mooy ab jaamam laa buy liggéeyal sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon jullit la moomin muslim muhsin boo xam ne di jaamu boroomam ni mu ko digale ba noppi jaar liggéey bi ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam liggéey boobu ci la waxee ne man de ànd na ma ak sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal ba dem ba mel ne waa këram jëfandikoo gu ma jëfandikoo ndigalu yàlla mooy dem na ba mel ne saxaaba yi ak waa kër sayyidina muhammad ci moom ci xol ak sama jëm madaxtu rasulallahi xatta ka annani maa al ali wal ashaabi bil jismi wal qalbi tagg naa sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëfe sama ndigalul borom ba dem ba mel ne waa këram yooyu boppam ak ay saxaabaam yi àndoon ak moom ci sama xol ak sama jëm dem na bay wax naan man de dem naa ba xadd sirtu bil muxtaari kal jaarayni dem naa ba mel ne Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ci nin taxawoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem naa ba mel ne noonu yi ci moom kooku ku ko am da ngay xam comme doon nga jàpp ko te incarné ko te fas yéene roy moom mel na meloon di dund lam doon dund Seydina Muhammad Cheikhuna Ahmadul Khadim radiyallahu taala anhu kun jàpp ne moom la ku dul kii mu wax juum nan kum doon mooy dafa wax ne man de haajatu min xayri ridallahi ila ridaahu wal baaqi adaama lil ilah gàddaay naa lu dul ngërëmul sama borom dëgmal faw ngërëmul suñu borom mi nga xam ne moom moo ma yëkkati dama wàcc bugg kooku mooy Serigne Touba ñu it nan gàddaay lu dul bëggam dëgmal faw ak bëggam rek loolu mooy suñu warte mu dem ba wax ne ci jëfe gi ma jëfe ndigalul sama borom ci laa dem ba am mboolem li gaa yi baax yëpp di wutoon doon wër suñu borom dajale ko teg ko sama loxo
kañ la ma ko jox mooy bi ma fi demee jóge fi dem wéet ngir jëmmam képp xustu mawaahibal kiraami turra la daa taxarrubi kafaani wa sharra wala kafaani sharra laq naa mbooleem may suñ borom yi nga xam ne moom la gaa yu baax yépp doon wut ci jamono yi nga xamee ne ci la génn doon wuti ngërëmam te ci la ma fegale bépp ay ak bépp musiba kooku mooy Cheikh Ahmadul Khadim daal di wax ne ci jamono yooyu ci la suñ borom mabbe bépp lor yoo xam ne nit tabax na ko tabaxub lor bu nit tabax jëme ko ci sama kaw suñ borom màbb na loolee hadama buniyata azaya allahu yuxsil lasi naasa ani ilahu suñ borom màbb na tabaxub képp koo xam ne tabaxoon nga tabaxub lor jëme ko ci sama kaw yàlla màbb na tabax boobee ajuru lasi naasa ani walam yetu saqaawatun taduumu fi umil kutub yoolu képp koo xam ne yaa ngi xëccoog man sab yool mooy ak texee goo xam ne bind nañ ko ca nday téere te duñu ko far mukk wàccul la si yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu mboolem yéen ñi ma bëgg ëllëg yow nga xiyaam ñi àndoon ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon xare yàlla da leen di bëgg ba beral leen seenu melokaan seen xar kanam day weex tàll boo liggéey yéen ñi ma bëgg ñëpp noonu la ngeen di mel wa amma lasina yabdat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun wa amma lasina suwaddat wujuhum akfartum ba'da iimaanihim fazuuqu al-'azaaba bimaa kuntum takfuruun loolu Alxuraan wax Sëriñ Tuubaa feeñ ko daal ne wàccul la si yuhibbuni yabyaddu yawma wujuuhu shuhadaa tabyaddu kon bëgg Sëriñ Tuubaa tamit ci boole dara daal di wax ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyyin lil jinaan yabtadir lu waay baax baax lu waay réy daraja ak loo gaaw gaaw ci sama kanam borom nga may fekk ma toog di yàlla daal ne man nag ndegam man la ma yàlla defal lépp kon na ngeen xam ne man lam yuwaafiqnii fi llazii uhib nafaahu rabbuhu ilaa maa laa yuhib képp koo xam ne dëppoo woo man ci li ma bëgg yàlla dana la woo ma jëmale ci loo bëgg faw daal di wax ne quluubu man lam yuhibbuunii alaa wajlin wala yulaaquuna maa raamoo wala baabaa ñi ma bëgg faw seeni xol ci njaqar lay dëgg te li ñuy wut waxuma am ko waaye bunt bu ñuy jaar képp duñ ko gis kon nan bëgg Sëriñ Tuubaa te bañ cee rax lenn daal di cee teg daal di wax ne man nag sama mbir leer na nañ wax naa ko ci njëlbeen dafa njëkk wax ne darajati ta'lu wa laysa tanqabid wa man nahaa min al wara qabdi qufid yàlla yëkkit na ba ma kawe du ma wàcc mukk képp koo xam ne bëgg nga ma wàcc yow yaa koy doxe wàcc waxoon na ne sama mbir ñaar rek la kii jéem a defar ba doxe ca defar wala ki may jéem a yàqar ba doxe ca yàqoo wala yasuwa taala kon nan góorgóorlu jéem a bokk ci ñuy defaral Seexul Xadiim ba doxe ca defaroo daal di tënk lépp nag ci wenn bay mooy hadaani al haadi fala adillu fa man yuwaafiqnii falaa yudillu man de yàlla gindi na ma ba ma jub kon aji gindee ji aji jubal ji jubal na ma gindi na ma réeru ma te képp ku topp ci man doo réer kon nan topp ci Seexul Xadiim te bañ a am jiitu ci leneen loolu bu fekkoon li ma indi fukk la benn rek laa ci wax bari woon na loolu dama ko coqatee ngir bëgg mu gën a gaaw ndax mënumaa ñàkk a tudd xasida ndax mooy lépp loo xam ne day naatal ab xol ma leeral tuuti rek ndax inna ba'da zanni ismun inna ba'da zanni ismun alquran ko wax am na lenn ci ay njort yoo xam ne bu ko nit nëbbee ci xolam mën na ko jural dara dama dégg sax bi di jàng xasida ma am ku ma dégg mu jël rajo yi wax ne nan wàññi coow li ndax xasida yi ñu jàng moo gën julli am na ku ma dégg mu wax loolu nangu naa man bu wér teg ko fu wér mën naa koo leeral bu fekkoon temps may na ko ma wax ci loo xam ne asamaan ak suuf bu doon dajee du dañ lu wér lay doon gis ngeen inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar loolu mooy lu wér waaye nag la dikrullahi akbar ak dikrul mooy lan lu ma taxam la li làmmiñ di tudd li ci gën mooy baatu laa ilaha illallah moo gën ci li làmmiñ doomu aadama di wax te dafa am sirru bu ko tax a gën sirru boobee gis nañ ko Sëriñ Tuubaa waxee ne yàlla ñaan naa la nga noppi ko defal ma ko ci wax si ila tawalihi yaqulullahu asrara laa ilaha illallahu waaye jublumaa leeral loolu damaa bëgg wax buñ ñu digalee julli lu tax ñu digal ñu ku ñu digal ku ne am na lu tax ñu digal ko li njëkk a mat a xam mooy leen la def loolu tax ñu def loolu su ma xamee loola dana tax leen may def loolu gën maa ñor jullee mooy as-salaatu
Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina as-salaatu imaadu diin fa man aqaamaha faqad aqaama diin képp ku taxawal julli taxawal nga diine ku ko màbb it màbb nga diine. Seexuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu am na bés boo xam ne ca Njaaréem am na ku ñëwoon ci moom ne ko Mbàkke ñu ne dañ laa doyloo ba bàyyi julli doyloo bi nga doyloo moo tax ñu bàyyi julli lu baax am lu bari xam naan def dañ ko far bàyyi. sëñ bi nag teg foofu yàgg mu ne kon de bu ngeen demee na ngeen ci boole lekk ak naan bàyyi lekk bàyyi naan rek ba xam da ko julloo woon ne ko doyloo bu ngeen ma doyloo bu leen tànn li seen intérêt yi bopp ngeen sax ca xool li nga xam ne nuur na lu dis ci bakkan ngeen lànk ne dañ laa doyloo déedéet du noonu. Sëriñ Tuubaa mës ta nangu ku lànk julli koor gi bu masaan jot day wax ne képp ku mën a woor boole ko liggéey bi na nga ko def ku munta woor na nga bàyyi ku munta boole liggéey bi koor bi na nga bàyyi liggéey bi fene woor ku am ndogu del woor ku amul ndogu dikkal ma jox la ndogu tànk woori loolu moo ko daan wax waaye mësta masaa ci bu woyofal jaamu yàlla woyofal dafa rëy dafa diis képp koo xam ne woyofal nga ko woyofal nga digal suñu borom waaye li ma bëgg a leeral mu leer nañ mooy lan mooy julli xaw ma yéen jàng téere yi mas ngeen ko gis ci ab téeram dégg ku ko ci gis déglu bu baax li may wax nga xam da nga dëna dëppoo la nga sol gis nga xol dafa am lu koy defal te doomu aadama dafa dëgër bopp néegut a ubbi xolam def ci li ci bëgg a def bala ngaa julli dafa am lu la digal mooy laab lu koy def mooy ndox bi dañ la ciy digal ne la caf ko gi ak xat gi ak melaw bi bu ci dara sotti ko ndox bi baaxul bu fekkee am nga bu xel yow seetlu dañ lay wax ne la yow ñii ñuy laabloo cër yi raxasu lépp amu ci bu am sobe galaam ni ko saraam ni ko xarkanam loxo ba ci conco masa bopp nopp tànk amu ci fenn fu tax sobe te boo ko deful moo ne doo julli julli wéru kon xanaa loola am na lu tax leer gu suñ borom jël mu tudd nóoraan yi am na weneen tur waaye jotaay bi laaj ko moom la def ci ndox amul def feneen fu mu ko def pour ci ndox am na jeexit bu mu am ci suuf mooy waral ku dem ba amoo ndox nga mën a jaar ci suuf si nga xam ne moom ndox a baaxoo andi ku amul ndox wala nga am ngànt nga jaar ko leer googu ndox mi ball ci suuf da ko bàyyi jeexital ci suuf ak lépp lu jaxoog suuf moo waral tiim su ko defee yaramu doomu aadama dafa am lu ëpp nangami milliards yi bunt yoo xam ne leer yàlla ca lay jaar di lëkkaloo xolam xol bi waxuma xol bii nga xam ne mooy di wéra ko wéra di ñu koy opéré ak def yëpp xol boo xam ne buñ xaroon doomu aadama duñu gis nangami milliards yi bunt yoo xam ne bu ci nekk leer day jóge ci boromam moo xam ci fa mu ko jaarale mu jaar ci jëmm ji di dem ci ruux ga di ko mën di leeral di ko soxal ndànk-ndànk ba ba nit ki di am leeru xol mën a lëkkaloo boromam nit ki amul ko womat ñu ne ko jëlal ndox barab yi ko raxasloo bu fekkee setantal la bu baax te dund tuuti yàlla dana xam ne am na jeexit bi ndox mi def ci cër yooya di jaar ci bunt yooya di leeral xol bi tuuti bu ca noppee mu daal di mën a taxawal julli ngir mën a jàkkaarloo boromam teewal jëm mag gi boromam xaw li ma wax mi ngi leeram dégg waaye nit ki loolu tënn ko gis ngeen am na ku ma mën a wax fii ñaata milliards wala ñaata millions yi rakkale fi julli ba mu juddóog léegi bari na lool waaye nit dina kabar ba sëlmal ren ba déwén te du ci yëg lu toll ne zarra ci ak soppi dundam ñii am guro lañuy def ñii di def copp-coppi sëgg salaamaaleykum gaaw dem seen yitte googu julli amul njëriñ baaxul amul benn jeexit ci xolub doomu aadama te defaru mënut a ñàkk te ab sëriñ ni ñu koy doyee mooy defar damay leeral rek te defaru mënut a ñàkk te xam nañ ne fee gudd na te li des ci àdduna gàtt na gàttaay boo xam ne mënee su koy ñàkk am leen bëgg te xaju Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu bi nga xamee loolu la jël yoon defar yi wee ma doon leeral ca ndox ma ca leer ga dem ba àgg ci boromam noo xam ne dafa mel ni génn ci biir géej xamatul lu dul ndox ba tax bu bindee muy leeri boromam bu waxee muy leeri boromam may ko mu jël
jeexit bi nga xam ne bu ko nit jëfandikoo ci xolam mu am tuuti jeexit ca xol ba mën a jàkkaarloo borom am tuuti si la mooy jël sa leer jël sa xol fexe ba mu jokkaloog leer suñu borom li ñuy wax alhimma ci ñii nga xam ne ñooy dund tasawuf maarifatu billaahi ñi ko xam boo ci duggee tuuti da nga gis ne alhimmatu dëgg-dëgg mooy jël jaam boo xam ne xolam dundul yàlla nga jël leer yàlla lëkkali ko xolam ba duñ taxale ko borom loolu la Cheikh Ibrahima daan junju naan man li julli li ma ci xam mooy boo kàbbaree doonoo sëlmal kàbbar doonoo sëlmal mooy boo fexee ba sa ruux lëkkaloo sa leeri borom duut dag mukk ca nelaw lekk naan waxtaan loo mën a def ruux gaa ngi baktar ñi ko ci leer borom loolu lañ jublu bëgg ko ci julli nit ki am ko ba àgg foofu mu tël sëñ bi jël nuuraal yi boobu bàyyi ko ci yaxu xasida bu nit ki ubbee xasida gi di tër bi xolam xol bi ubbiku ndànk-ndànk lu mu gën di bàyyi xol bi gën a duy di gën a duy ba fees del waaye méthode bi mu ko defee dafa gën a gaaw looloo waral nga gis jàngkatu xasida boo xam ne sax na ci ab diir bu yëkkatee nit ñëpp taxale ko seen sago lu tax bu yëkkatee dafa am xaraf yoo xam ne day lëkkaloog ay leer yu jollee ci xolam di tabbi ci xol yi ñi koy digg directement du jàdd feneen te moo ne imaam ji mën naa sëgg ki sigg guddeeg bëccëg subaam doon junni at maam muy dul am benn yëg-yëg Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu njaaree mag ñi ko toppoon ci gannaaw ñëpp daanaan wax ne bu ma saan kàbbar julli bu ne allahu akbar rongo ñu bari sotti ndax baatu kàddu ga fa muy bàyyi koo ak la muy àndal ak fa muy jëm jeexit jooju la bàyyi ci xasida yi moo waral baat bii kii wax ne xasida yee gën julli aw waxin la loolu ne dañoo war a bàyyi julli ku ko bàyyi ab yéefal gën gi mooy liñ soxla woon ci yow tamit jaaxee yooyu lu ci gën a gaaw a lii man nag du ma gis hélicoptère wala roppalaan mooy dugg sa wet li gën a gaaw kenn ku nekk baax nga bëgg kenn ku nekk defar nga bëgg tey jii ku ne woon yàlla mi ngay wër boo defee nangam ak nangam ak nangam li des ci fajar bi tey dootu taqalikoog yàlla wallahi rasul nga gedd jotaay bi lépp duglu ci loolu yéen ñi wut bu fekkee am na fi ñu wut alali adduna wala ña koy wut ca ko soxla kon ne ci woon li gën a gaaw ci am alal lii la mu bàyyi lépp duglu ci loolu kon bu ñu laa wut sa ngërëmul borom léegi ci gën a gaaw jël doona makaati bil ibaadaat maan mbooleen xeeti jaamu yàlla yëpp ñu ci sama ron suufi xasida yi moo gën a gaaw luy gaaw néew ma dara baaxul déedéet waxuma ko lépp a baax lu waay jàpp dem waaye kañ ngay dem aw yoon nag baax na ci am fayda tuuti dëgg tànk yu dëgër tànk yu dëgër sawar la laaj ak dàll yoo xam ne ëpp yéesu te xam yoon bi mbaa nga ànd ak ko xam te nangoo dem li gën a gaaw ci loolu mooy xasida loolu laa jubluwoon a leeral kii baat bii sëriñ Afi waxoon ne xasida yi gën julli déedéet daa gën a gaaw fuuf waaw nii la demee ku ñuy jëf loo xam ne lu tax ñu di la jëf loo ku mën a doon la tax ñu di la jëf loo nag la ca gën a gaaw moo gën ci yow la ca gën a gaaw moo gën ci yow waaye bëgg Sëriñ Tuubaa ak di tàqam ci cafkat ci Ahmadul Xadim moo ñu bàyyi ci ak bëgg faw ñu bëgg innal muhibba li may yuhibbu muti'un ku bëgg dara da ngay bëgg la koo ko bëgg mooy firndeel bëgg ko bëgg moo tax ñu bëgg jaamu yàlla yëpp faw ñuy jaamu yàlla di julli di wóor di aj makka di natt azaka par force dañ ko war di def ku ko defut ma ne jotee woo Sëriñ Tuubaa dara dañ ko war di def waaye dañ koy def ngir
bëgg gën bëgg Sëñ Tuubaa ngir wan ko ne ko bëgg nañ la moo tax ñu jéem a bëgg lam bëggul waaye ngir lëkkaloo moom li ci gën a gaaw mooy takkoo xasida yi loolu moom sama baat ca kaw tuwasil waqtaami ilallahi habidan bila xalwatin wallahu abqa kama hna jërëjëf waaw góor jërëjëf wajal madaa'ihi lahu wassalawat fawqa al ibadat wajal madaa'ihi lahu wassalawat fawqa al ibadat te wallahi Cheikh Ahmadul Xadim maa yantiqu anil hawa du wax ngir bànneexu bakkane mukk ci àdduna lii mooy li wér nan góorgóorlu am naa ci mbir fi mu toog loo xam ne mënu ma koo misaal mënu ma ko wax ndax yëg-yëg bi ma am ci li may wax tam leer ma ne mën naa ci wéy ba ba jant bi fenk ba sox mu leer ma nañ ca xasida yi donga xasida yi donga néewuñu kenn bul waare ku neex waareel waaye fexeel ba li Cheikh Ibrahima Fall waxoon di wër di waare fexe ba ku la gis waaroo ko gën jaar leen fi mel leen nii doxe leen nii fexe ba ku la gis ne kii kumu moo gën fuuf nan góorgóorlu jàpp Sëriñ Tuubaa suñ bëggee di moom muy nun nan jàpp Cheikhul Xadim te buñ ko yoxamal buñ ko yolomal loolu foofu laa ci yam tey moom sant nañ Sëriñ Tuubaa يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد